mënoo nekk ci loo xam ne yow normalo et kii normal nga ne ko doo fi liggéey wax gaynde yi ak petit garage yooyu. man de dama mës a bokk ci ñi leen di xeexle di leen jàppale. di leen défendre parce que li ma jàppoon mooy te gëm ko amul benn sénégalais bu am sañ-sañu empêcher beneen sénégalais mu liggéey. même bu fekkee la muy liggéey teguwul ci réglementation c'est à l'État de réglementer le secteur donc bu fekkente ni bi ay junni nit ñoo fay liggéey. junni nit yooyu di fa liggéey kenn mënta tëb supprimer seen liggéey donc bu fekkee réglementairul gouvernement moo koy réglementer loolu maa ngi ko doon demandé depuis jamono yi Mansour Faye nekkee ministre bi lu jëm ci wàllu transport. d'accord mais mënoo continuer di leen xeexal ci xeex boobu en même temps di leen jay di leen wax loo xam du dëgg. parce que ñoom ñi nga xam ne nekkuñu ci règle bu fekkee ñoom la ñuy demandé di leen bàyyi leen ñu liggéey sàkkaa ñu nekk ci règle. ñoom waxuma gouvernement bi dafa war a am ay bus kese mais dafa war a am sax ay taxi interurbain yuy daw comme war gaynde yi ni ñuy dawee. loolu dafa jaadu Khalifa état du concurrencer privé d'accord mais état du jiital privé dafay jiital peuple. état du concurrencer privé pour daaneel ko mais état du jiital privé dafay jiital peuple. parce que existence état et privé yëpp dafay aju ci existence peuple état tey li mu def ci bus yi képp ku ko bañ da ngay nax sa bopp. li mu def liggéey bu am solo la noonu la war a xalaate procéder ci ay taxi yi daw biir Dakar ak taxi yi génn Dakar tey boo nekkee chauffeur taxi ngay liggéey ñu embauché la ci benn société de transport bu état bu Sénégal créé ñu wut ay gaar yooyu jaar Khalifa avantage bi nekk ci loolu mën na bokk sax ci liy suqali poste. waaw loolu mën na bokk ci liy suqali poste xam nga ne ma ndax lan poste mën na créer par exemple benn filière. bu tudd sama bagage Khalifa yow ba noppi tas def ay kiosque ci dëkk bi yow loo am bu fekkee benn commande nga am boo yóbbante Kolda da ngay dem ci. kiosque bu poste. nga def sa commande ci enveloppe bind ci Ablaye Fati numéro téléphone 76 nangam ñu xool loolu teg ko ci poids ni la pour mu dem Kolda temps ngay fay. nga ni ok nga daal di fay ñu jox la sa reçu mu dajale ay bagages am def dispatching bi ci oto yi dem Kolda xam nga yan oto lañ koy dugal. ci taxi yi nga xam dañuy daw région ak région te gouvernement bi créé ko parce que dafay gaaw day jóge Dakar. yóbbu 5 personnes ku nekk fay 10 000 peut-être. mais mu yóbbaale waat beneen 50 000 boo xam ni partenariat diggante poste ak société bi gouvernement bi créé lay doon yooyu ay xalaat la yu gouvernement mën na ci procéder parce que loolu mooy tax mu xeex irrégularité. bi nga xam ni ñi ci nekk dañu ci yàgg ba foog ni ñoom la ñu nekk dafa réglementaire alors que bant moom yàgg ci ndox du ko tax a doon jasik. El Hadj Malick Ndiaye li mu procédé ci bus yi rafet na nañ ci gën xalaat yokk ci créer ay minicar créer ay taxi collaborer ak yeneen i société di yóbbu ay nit di yóbbu ay bagages loolu lu mën a nekk la te lu jaadu la. te li ngay jël confier ko état beneen bi ci des mooy ñu yokk ci rigueur Khalifa on a ce problème là ñun Sénégal rigueur ci wàllu liggéey xam nga Dakar Dem Dikk ñu ngi def liggéey bu am solo. mais bu ñu ko tàmmee defaat ko ñi ciy liggéey dañuy daal di commencer xaw a baisser les bras parce que am nañu ndam ñetti yoon am nañu ndam ñeenti yoon alors que bi nga amee ndam nga war a gën a jatuwaat parce que amoo droit wàññi record bi donc da nga ko war a yokk mais waroo ko wàññi donc rigueur boobu la ñu war a dugal ci Sénégalais yi. jàngal leen ko ñuy jàppale politique gouvernement bi et di def ay propositions. surtout xam nga boo dëkkee ak ñoo xam ne loo def. ñu xëpp ci suuf. da ngay gën a baral sa jéego te yokk sa njàmbaar te tëdd nelaw sax waratu la xoolal par exemple ay dem ba bëkk dem bi mu joxee ay chauffeur taxi ay oto ñu lebal leen ko ci trou d'air pour ñu liggéey mais détracteurs yi lan la ñuy wax Macky Sall joxe na fi 500 taxi te kenn waxu ko d'accord mais Macky Sall def na fi fukki at ak ñaar Diomaye def fi 4 mois. léegi boo jëlee par exemple ay dem ba ñaata kii la joxe woon.
ñaata taxi la joxoon 39 si je me trompe pas. def naa 39 la joxe woon yeneen yu war a ñëwaat. 39 ci 4 mois. donc 39 ngay multiplier par 3. 39 ngay multiplier par 3 mu jox la 117. 117 nga multiplier ko ci mandaawu Diomaye maanaam at bu nekk ñett. ba mu nekk ñeent xanaa kon fii ak nguuru Diomaye gi jeex Diomaye dana joxe lu ëpp lu jige daanaka junniy taxi. ak juróomi téeméer wala ñaari junniy taxi. parce que mu ngi waxaat lu ëpp loolu. bien sûr que oui donc li nga commencé bul ko xeeb ndax sa détracteur bi nekk ci sa kanam Khalifa. parce que ñoom mënoo fexe ba li ngay def baax ci ñoom mënoo fexe ba ñu apprécier la. moo tax nag yow del def ñuy gis comme ni ko maam Cheikh Ibrahima Fall Baawul Mouridina doon waxee ba keroog ñuy egg ci di fay wax bàyyi jëf. donc nañu nekk ci nañu procéder ci xalaat yooyu gën a ñoŋal transport bi dem beeg dikk bi gën a jàpp ni ñu veiller ci yoon yi xat-xataay bi wàññeeku. de ce fait que déplacement dina doon lu yomb Sénégal bu boobaa ñoom du ñu ko wax sénégalais yi ñoo koy gisal seen bopp ñoo koy remarquer seen bopp. donc jàpp naa ni ñi nekk ci lu légalul bëgg di xeex lu légal dañuy xaru. bien sûr loolu xel mënu koo nangu loolu jaaduwul loolu du respect sax ci population bu Sénégal yokk gi nga xam ne moom la ñu yokk teguwul fenn paas yi war gaynde yi yokk gi teguwul fenn parce que mënoo indi explication ci ni carburant dafa yokk non yokkuwul. donc lan nga joxe comme explication ni moo tax nga yokk. ban explication la ñu. aucune explication léegi bu nguur jëlee dogal ni dama leen di arrêté. ça pose problème c'est-à-dire nekk ci milieu wax naa ko dama koy répété waat nekk ci milieu foog ñëw donc yaa ci war a évoluer ndax sa bopp la. chaque Sénégalais a le droit pour travailler pour investir ci secteur bu ko neex c'est que loolu moo arrivé woon suñu conseil Ourey Thiam. dem lebi xaalis ci banque yi jëndi ay bus dugg ci transport ay bus yu luxe yu tubaarkàlla yu méngoog jamono mais ñi jiite garage ba ca Saint-Louis ni ko doog fi exploité. moom ñëwul taxaw ci rang daf ni man bàyyi leen ma taxaw ci garage bi rek mais samay client dinaa ko am faneen ubbi plateforme am boo bëggee dem da ngay ñëw dugg ci biir macha allah transport. def sa demande ñu ne la tey bus bi jëm Saint-Louis wala bus bi jëm Louga. 16h pile lay départ na la fi 15h30 fekk yow boo ñëwee da ngay dugg ci bus bi wane sa ticket bu 16h jotee bus bi bu feesee day dem bu feesul day dem. mais kooku impacté wul boo maraîcher. mais transporteur bi est-ce que moom moo investi bi ñuy tabax garage boo maraîcher. est-ce que moom moo investi bi ñuy tabax CICES bi ñu joxoon Ourey Thiam place. est-ce que moom moo tabax garage bi c'est-à-dire que mënoo ni milieu transport bi ñu nekk duñu nangu benn investisseur bu ñëw investir ci ñun ñoo ko war a moom te yow amélioré wul. yow transport amélioré wul bi bus yi di soog a xew muy bus yi di dem ay dëkk ak dëkk ñëpp dañu woon bus yi ñoo fi teg tànk mais xoolal accident mortel yi bus yi def. ñoo gën a metti lay accident ñoo ëpp ñu ñuy rey maintenant. kañ la ñuy am satisfaction ci suñu transport dëkk. léegi nag benn Sénégalais bu ñëwee investir nga ne du ci dal alors que yow nekkoo ci règle yow déjà yow nekkoo ci règle Khalifa. bus yi daw nii ay nit di ci tedd ñuy daw ay jaww beeg ay faneen ak faneen boo ci topp ci yoonu Sénégal à 100% dootul daw. ci côté bagage yi ci côté nombre bi ñuy yëpp boo ci topp laa la wax du daw. kon mënoo ni milieu bi man maa ko moom duma ko bokk ak kenn du leen laal liggéey leen sañ ngeen ko parce que Sénégal ku nekk sañ naa liggéey mais keneen ko xemmeem investir ci agriculture ci élevage ci bouche mu ngi mel ni tey. loolu dëgg. borom mbaari yàpp yi ni Khalifa Fall yow. Khalifa Fall ubbi dem ut benn place bu ngand def ko charcuterie. def ko poissonnerie di jaay ginaar di jaay yàpp di jaay nangam ak nangam ci façon bu moderne. nga ni Khalifa Fall du fi def loolu parce que dama am mbaaru yàpp man boucher bi Khalifa Fall dafay daaneel sama marché loolu moo tudd nan. te phénomène yooyu bu ñu ko bàyyee mu continuer di nga gis ñu nekk fora ni ku bokkul ci ñun ku amul suñu carte de membre doo fa wàcce nag pour jaay ko. man rek maa war a liggéey. man dong maa war a liggéey. di nga gis ku taxaw ni ku bokkul ci suñu association doo ubbi station service. ku bokkul suñu association doo ubbi télé. ku bokkul suñu association doo ubbi atelier tailleur Sénégal gii kenn ku nekk doon sénégalais am nga droit investir fi am nga droit liggéey ci secteur bu la neex toppal règlement bi awal ci yoon amal sa ay papiers yu normal am autorisation yu lay permettre nga exploiter
ca domaine ba ngay évoluer voilà la réalité mais kenn du fi liggéey moom man du ma ci ànd ak kenn